kagn mbok yi comme ni ko defé sa su nek rek ñu daldi doré rek ci première laaj bi nga xamné mel na ni jaaxoon na fi lool nit ñi di ci laaccé bobu ba tay nak à chaque fois rek nit ñi ñu ngi woté amna ci sax yo xamné mi ngi ci groupe bi waye comme groupe bi deug la groupe international yi ñu ngi ci mais amna ci yo xamné amuñu accès ci biir groupe yi donc loolu motax rek señ bi dina ci daldi ñëwaat légui muy nafilé bobu nga xamné joxé won nga ko fi ñu bari di ci laacc rek seulmal bi ak différence bobu dal seulmal ñaan wala ñaan ba paré dogu seulmal manam nafilé bi ñu bëgg nga ñëwaat ci daal dinañ koy gën a leer faram fàcceel ba ñu gën ko comprendre donte lépp leeroon na ci biir kii bi chaîne bi barakallahu sama xel dafa dem ci ay kaan yu pel gaas loolu moom xam naa ko ban langue la olof la loolu olof la loolu moom xam naa ko moom nim doon ay kan yu pel gaas la ak doon ay kan yu pel gaas waaw wax ji dañ ko tourné mu mbali ay kan yu pel gaas day day kii de day comprendre voilà léegi ñu nuy nu siyaar sunu mbokk yu baax yi ñuy laaj julli bii maanaam répétition la rek parce que jaaroon nañ ci bi vendredi passé may biñ leen joxoon comme cadeau may leen ko après bi waxtaanee ba pare lu intéressé nit ñi la dafa bari njariñ xam nga suratu falax ak suratu naas dama la waxoon wax ni pharmacie bu toll ni ñoom ñaar compositeur bu toll di ponkal bi suñu borom tabaraka taala composé ko jël notice bi mode d'application bi jox ko Jibril ni ko da ko jox rasul allah sallallahu alayhi wasallam mu nekk médecin général médecin sans frontière pour mu diagnostiquer xeet wi kuñ ci war a anesthésier mu def la ko kuñ war a purifier mu def la ko ku war a naan comprimé mu jox la lépp daa ni ci bi falax ak naas lu yu nit di wut ci suuf mbaa nga di ko muslu saar yi da ko ëmb fi ne lu néew néew fukki matière feebar ak benn moom da ko tuddal boppam maanaam fi ñu koy defee si laboratoire yi nga xam ne moom la ñuy defee médicament yi faj fukki mètre fukki xeeti matière feebar ak benn seen labo yi mi ngi ci biir falax yi mi ngi ci naan ñu ci biir naas ne la boo ci yëg ni dat na la rek demal ci labo bi am na am na garab yu defe yóbbu ko ci pharmacie bi boo ko jëlee boo ko jëfandikoo dina dañ li des ci noonu kay mooy gëm ko ak mu jaral la jënd ko ni nu benn docteur di bindale ordonnance nga dem pharmacie jëlee ko est ce que bu la yàlla bindalee ordonnance yonente bi ne demal ci pharmacie falaxe naas ndax jaral na la wala dées foofu la affaire bi nekk da ngay daan gis sul mag ñi sonay sa buur woo leen convocation ñu la wuy si ma suba nga jóg war a dem justice gendarmerie police nga jàng juróom fukki basma la ëf sa loxo dem jàkkaarloog moom juróom fukk rek 50 fois bismillahi maa dem affaire ba fouras daal di xëddeen lay doon mais dañ ko gëm sëñ Touba def na ko fii barki ne mooy njaay kera ba muy jàkkaarloog borom dara wax na ko ne mi ko naa wutal ñaan fàggu la de juróom fukki basma la doy na xaju ci kaw bone ci benn teena nga xam ne xalaxtu baaba sarri min kulli balad bismillah maa fii si wal manif wa samat di ko tudd basma la di ko tagg foofu ay yëpp yi nga ci réew mi ci basma la laa koy défendre soonay fa problème da daan am ci réew guerre wala mbas wala feebar ñu la jàngal benn ayatu kursi yi doo wopp jàngal la xarjaakum guddi gi doo ci dee mais danga ko dañ ko daan dañoo gëmal alquran yu mel noonu xam nga xëy suba wax ñetti aonce bi kalimatillahi taamati min sari ma xalaq ëf ko sa ndagu day yoor rasulullahi ma wax ne ku ko def te gëm ko fii ba jant bi soo kenn mën laa lor aonce bi kalimatillahi taamati min sari ma xalaq soo ko waxee ngoon bëgg set kenn mënu laa lor mais da nga koy jàng ba noppi fun foo toll wogante say daal dëkk ci xew day dëkk ci aw xel yoru ko woon arbo kay bu fekkee tiiwu laa daw jërta yor ñoom nag dañ ko daan jàng ba pare résister duñ mus a buusi te dañ daan am ndox xam nga booy dégg ñu la sëñ Touba kere bi ko colonias yi jàppee
yobou ko fi ci Dakar Issa Sakar to Sali Kalma bi te joj ñu wax non ba duggal ci benn pokos bo xamni moy prison bi ay inna waliyallahu lasina inna waliyallahu joj non mom la señ bi fanane jang dama ni ay inna waliyallahu la dam fanane jang kéro ben ay rek la bim koy jang ba ci guddigi la ko yaayam feñu ci guddigi yaayam yi nga xamni gennon na aduna lo fukkat ak juroom niko pokete ci neew niko demal taxo soola ci barki alquran kon ñom dañu gëmon lolu han waye ñu dañu gëmatu dara ma nga lay wax ni julli gi kep ku am soxla te dem ba xaw ci jaxlé mu nek lu intéressant ya xam nak loy wut assis ya xam loy wut nga japp duggu sa neek après guerre defa ko safa gatar nak balang ko def la wax kabar def premier rak ben fatia ñeen fuk yon ak ben falax deuxième rak ben fatia ñeen fuk yon ak ben nasi so bolé deux rakay bu né 41 82 ngay am nga fénan ko lay ni assist def djublu penk soulé ku ko mënut ndax da yori metit na tok ci photo yo do selmal batay selmal nga ñaar rak fu mu jeex da nga tahiyatu bam jeex nga selmal waye bo selmalé bul né ay sa bul né assist djublu ci yalla bokay defit fexal ba réservé sa ben bouteille ndox sa rek wala sa ben kaasu ndox wala lo mala jëfëndiko soulé ko xamné fam nek neeku ci ndox loxom baxna jangal fatiya ben yon après deux rakay bolel falé xek nasé diko jangalo waxuma séparé dé bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri nafasati fil huqad wa min sharri hasidin idza hasad qul a'udhu birabbin nas ngako da ngay continuer maliki nas bam jeex muy ben fer defatal falé xek nas muy deux da fa xamné sama 3 bam nek 18 fois 18 boko de chiffré ci tour yalla yi moy ya hayyu moy yalla yay dundal lepp lu dé bo bolé 82 yi moy badi 82 6 bo defé 18 ça fait 100 mom lay tek nga def ko ci kaasu ndox bi yalla ma nga ñaan sama yaram wi nangam li ci né li ma bëgg wuti suba nangam waaji may fexel nangam setané rap jinné liggéy fitis nangam nangam li nga ragal lepp ci kaw suuf yalla mussel ma ci nangam bu déloy musul tuddu ko su déloy tuddu ko ci barké falaxé ak nasi euf ko ci nga nan ko da nga wax bi ñaar rakka la premier rakka fatiyé 41 falaxé deuxième rakka fatiyé 41 nasi bo sel ma né bu wax lénen lu djublu ci wirdu bi bo jangé ben fatiya defal 18 fois falaxé na ci bobole bo rapé li lay yittel nga ñaan yalla suñu borom mu fajj ko ci barké ni ci barké ñaari sar yi ëpp ko ci dox nga nan soko defé ben yoon bu la nexé répté ko 2 bu la nexé def répté ko 3 ta nga tok xaar yalla insha allah suñu borom dina intervenir ma sha allah lool la waxon soxna aïssatu ma nga jox ñepp cadeau sama xari leen djéggul té ñaan ku def ba paré nga ñaanal ma yalla insha allah barakallah fajj na ci ñu dul jeex nak amna ci ay prof yu bari inshallah amna solo ngeen dal di deglu rek communication bobu di duggu aziz bu ko defé ñu dal di ñew ci ñaaxel bi lacc ok machallah amna solo lol nak señ bi bu ñu fatti ni jamono yi ndeysan ñu ñuy suñu mbokk yi nga xamne rek ñoo nekk ci groupe bi ak ñi nga xamne rek ñoo nekk ci diaspora bi ak fi ci rew mi ñu ñuy wax ni rek vraiment bëgg nañ japp bu baax fi ci Senukom TV japp ci bu baax baax neena ku japp ci Senukom TV japp le nga señ Assane donc ñuy wax rek ana na lañuy def ba jox suñu mbokk yi possibilité bo xamne won nañu mëna jappalé Senukom TV barakala soñay saxna gërem leen ñom ba paré contentam ci sen cadre yoyu intervention yu am solo yi xam nga bu don ñun rek depuis 5 ans ou 6 ans ñogi dox li ngir jëm yalla parce que yaronte bala sallallahu alayhi wasallam waxna ko tay mo wax ni balixu anni wala bi aya kenn ku nekk ci en ci sama xet nama jëlal ci sama mission bi ben matière yobul mako ci ñi nga xamni comprendre buñ ko ñu jot ko jëfé ko buñ ko jëbé yalla yobul len aljanna sene ko meñana nak di ci liggéey dok juroom benn ak batay aduna bi nop duma wax 26000 30000 abonné di ci dox kula ci wo ku nek
daf lay wax ni na budu won yow ma dem sawara dem am na ko ma wax lool ga man mom ma sawara bu fa yobul nit mom ma aljana tam waye limu santri ci sen bi jange ko moko wagnii yow da ngay jot ay jigen yow ñuy joy ngir liñu santri ci sen bi abdassis day jot ay jour ak jigen ñuy joy ngir liñu santri ci sen bi ñu dul jeex nak ku nek wax sant na yalla sant na la sen bi nak ñew ci pelu sen kanam nek sel buy solliciter problème yi nit ki di dund ay souffrance hein ay stress am mu ñu fekk la ba sa bir nek fegg la ba nga yew mu dindi sa stress dindi sa problème orienté la ci yoon wo xamne bo ci jaaré di nga am gëreumul yalla tay am ko ak ñom ñepp nak ñu yégué ko non yégg biñ ko yégg nak taxna amna ñenn ci ñom wala ñu bari sax nak ndax man yégg na ni ko amna yéene ñepp am yéene xagné jëk prononcer sa cadeau fi né wala keneen dox ma top ci rek waye ku ne am nga pass pass lima jang ci ki na fop sama ñaq def ko ci outil bi muy liggéey pour mu dox ba tax nañu andi initiative bu rafet bobu nonu wax ni nañ ci jappando ak ñun lu bok pouss ko mu dox lool nak da fay tax ba kon ñun tam ñeu fekk ci seen idée bobu nangul leen ko ñu bok ñom and ak ñom doxal ko ba taxna ñoo ngi wax kep ko xamanteni am nga yéene ci rafet l'islam jarale la ko ni nga santir ci sa bop no ngi lay wax ni lo ci man te jëm suñu borom tax ak yëkëri seen bi nga def ci sa ñax amna ay compte numéro yu ci nek abdassi dala ko après ci souf ngeen gis ko ko ci xamni joti wo ci fofatam ci def ko ci numéro compte bi nga xamni yow mi ko ci def ya koy xam ak non ak yalla bo boko defere ci sa compte transfert yi xew legi bala nexe ñom bari ñom mané gram ñom western numéro yoy ngeen gis ci souf numéro soxna ay sala ak numéro abdassi su ci joté ñom dañ la won ni jot nañ ko man dina ko yek fi ma tok dess na la delo luy tax nga xamni ngay duggal ak grafo mara ek bu ko defé yalla defaleen tawfiq defal nako waye contane nañ ci lolu tay nungu nañ ko ngeen ñew ak yenn and jappando ko barakala kon du ci way man rek nu lay xaar bismillah sallallahu alaihi wasallam ma sha Allah